alhamdulillah gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmandi yàlla wàcce sin sëriñ si Ahmed Tidiane mu law wàcce ba sin sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ki ko doon si maqaamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbootam Mawlana si Ibrahim radiyallahu anhu tey nag ñu ñëw si troisième darsu si téere bii di duruzul awal mu mel ni jàngaloon nañ leen yi nga xam ne moo gën a ëpp doole ci islaam muy xawaaye di jàngal leen imaan tey nag mu ngi ñëwaat ci beneen pàcc muy lan waxoon ne la dañoo war a gëm téere yi waxoon ne la dañoo war a gëm yonent yi léegi dala bëgg jàngal maanaam téere yooyu yan téere la yonent yooyu yan yonent la moom la bëgg a jàngal darsu ñetteel ba alkitaabu mooy téere wa rusuli ak yonente maanaam lan mooy téere lu ñuy tuddee téere ne danga kaa war a gëm ak lan mooy yonente ya mu ni zuwaal damay laaj man hum rusulu ñan ñooy yonente yi maanaam yonente yi ñooy ñan su la ko waxee dafa laa bëgg a jàngal yonente ni muy mel lii nag koo gis mu woote ak yonente te lii nekkut ci moom duut ab yonente si melo yi may tudd nii si seen melo yi la bokk koo gis mu xam melo wu du bii rek xamal ne du ab yonente jawaab tontu rusulu yonente yi alimu yàlla nekk si ñoom salaatu julli wa salaamu ak sëlmal ku dut yonente radiyallahu anhu ngay wax waaye bu dee ab yonente la danga naa alimu salaatu wa salaam gis nga kon yombut ñaanee sa bokkuñ bu dee ab wali la nga radiyallahu anhu bu dee ab yonente la nga naa alayhim salaatu wa salaam bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nag nga xam ne moo ci gën a màgg dana ñëw ci darsu bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax mu ni unaasun ay nit lañ maanaam duñ ay jinne duñ ay rab duñ ay njuuma ay nit lañu doon arsaluhumu yàlla yónni na leen wala arsaluhumu yónni na leen allahu yàlla ila naas jëm ci nit ñi li yursiduhum ngir mu gindi leen li turuqi xayri jëmale ci yoonu yiw wa yanhum mu sorilu leen an turuqi sarri ci yoonu xay yonent yi ñooy ñan mooy ñi nga xam ne yàlla da leen yónni ay nit lañuy doon lu tax muy ay nit lañuy doon nag mooy bis évri dañoo waxoon ne yàlla si yónni ab yonente malaaka la koy def waaw yàlla ne si yónni woon malaaka sax ñu weddi ko mu ni yonente nag lu ruur bi ñu seen risaala bi lenn lay doon mooy dañuy gindi nit ñi jëmale leen ci yoonu jàmm daleen leen soriloo yoonu xay mu ni loolu mooy seen mission awaluhum ku si njëkk si yonent yi aadamu mooy aadama alayhi salaam mi nga xam ne mooy bàyyi mbindee fi tey moo njëkk si kaw suuf kooku ab yonente la wa axirum ku si mujj nabiyina mooy si yonente bi mooy si mujj mooy si gën muhammad alayhim yàlla nekk ci moom ba tey salaatu julli wa salaamu ak salman muhammad moo si mujj moom mi nga xam ne mooy xaatimul nabiina wa imaamul mursalin moo ca gën moo ci mujj moo ci gën mu ni kon daf ko mbumbastal dale na ko ci aadama ba ci muhammad man nañ 313 nag mu ni zuwaal dama laaj maahum waajibu fi xaqi rasuli alimu salaatu wasalaam lan moo war si xaq yonent yi nga xam ne mën nañu wax ne lii de seen xaq la lan moo ci war jawaab tontu waajibu li war fi xaqihim seen xaq rusuli si yonent yi alim yàlla nekk si ñoom salaatul julli wasalaamu ak salmal ñaan la soo tuddee yonent yi rek danga ko war a wax arbaa ñeent la sifaatin ci melo ñeenti melokaan la wëye moom sitku mooy dëggu yonente day dëggu du fen mukk lu mu wax rek loolu la yàlla wax maa yantiqu ani hawa al amaanatu ak kóllëre day sàmm kóllëre yonente di xuruj mukk tabliqu ak jotal liñ ko yónni dana ko jotal yonente bi lañ ko yónni jotal liñ ko yónni mu dee déedéet yonent bi liñ ko yónni force da koy jotal muy neex muy naqadi muy taw muy naaj waaw maanaam muy neex muy naqadi muy taw muy naaj da koy jotal waaw wal fal
alfataanatu ak weku wala yusufoona duñ mellal duñ déet ñu koy mellal bi diddi haa si safaan yii maanaam diddu safaanab dëgg mooy fen yonent yi duñ fen amaanatun kóolëre mooy ñàkk kóolëre yonent yi ba tey loo nekk na fa tabliqu safaanam mooy ñàkk a jotal yonent yi tamit duñ ñàkk a jotal te duñ wuruj seen safaan yii jomm na si ab yonente kon léegi xam nga yonente seen jikko ya yonente du nekk jigéen yonente du fen yonente du daggu cër dana feebar nag waaye feebar bañ ne dagg nañ loxo wala tànk bi yonente bi du patte yonente du dagg benn du xam benn nopp mat nañ 313 waaye nag dëgg-dëgg benn ba bët ñu ne yonente benn bët la xam wala benn nopp wala benn loxo wala benn tànk loolu képp koo gisee mu ni yonente la du yonente waaw wali mën naa doon wali nag di yonente ba tey wahiya moom si safaan yi ma la waxoon alkasi bu mooy fen xiyaanatu ak wuruj xor kitmaanu ak nëbbu dëgg xuflatu ak sàggante yii ay safaan la yoo xam ne dafay feeñ waaye yonent yi ñoom du feeñ si ñoom mën naa feeñ si ku dul yonente nag waaye yonent yi ñoom yii duñ ko def fen xuruj nëbbu dëgg war a wax dëgg ñu nger la ba nga wax leneen déedéet suwaal damay laaj maa yël kutubu sama waati sama wiya maam téere yi nga xam ne si yàlla la jógee ñëw si yonent yi yan la kon pare na si yonent yi wax na ay seeni melo téere yi jógee si asamaan lay jàngale jawaab tontu kutubu sama wiyatu téere asamaan ya kutubu ansala mooy téere yi nga xam ne wàcce na ko allahu yàlla ala rusuli yi ci yonenteem ya waaw wax yan si wax yu mu nekk loo xam ne saaru wax yu la noonu la ko wàccee waaw mu ni bàyyi na nga xam ne leeral na dana leeral fiyaa ci moom sari yoon wa wal ahkaami ak xàttiya li taalima ngir na xamal naa si nit ñi wa irsaadu mu gindi leen illaa ma jëm ca la nga xam ne fii nekk na fa saadatuum seen ak taxe wa asharuha ba ca gën a siiw tawreet mooy tawreet wal injil ak injil wa subóor ak subóor wal furqaana yiñ si gën a xam daal yii la tawreet injil subóor ak furqaan bari na nag waaye yi si gën a siiw yii la mu ni téere yi daal li tax ñu wàcc dafa ñëw ngir xàllal nit ñi dund bu neex lépp lu waaye du nga xam ne kenn du fayal si bopp lépp lu waaye def xam na xàtte bu mu tolloog luñ lay ñu fay la ko ku njaaro ñi tuur la téeméeri yar ku sàcc ni dagg sa loxo waaw naka noonu ba xàtte ya jeex téere yooyu si gën a siiw mooy tawreet injil ak subóor ak alquran woowu moom alquran nag asam waa moo ci gën a màgg wa faa siqu ba tayit moo gën a jot li jëmee mboolem yi yëpp moo leen gën a jot tayit nëbbu na yi yëpp muy alquran téere yaa ngi noonu mu ni suwaal dama laaj maa huwa yawmu aaxiri lan mooy bés pénc darsu bi nag dafa gudd moo tax par buntu lañ koy jël ndaxte li muy jàll si TikTok ak YouTube moo tax muy lan mooy bés pénc mu ni jawaab tontu naataqidu mooy nga fas anoo naka bis pénc yaati dana dikk de mooy dana dikk te it dafa war nga gëm ko soo ko gëmul xéeféer nga yow mu bis la boo xam ne yu xoolu wax na loo ñeel ko yow mu aaxirati bis pénc bis la buy ñëw moo tax ñu wax ko bis pénc aw wala nga ne yawmal qiyaam bis pénc bisu taxawaay ba nga xam ne ñëppay taxaw kenn toog waaw taf naa boobaa day jeex fiyaa ci maanaam bis booba duniya aduna mooy bis boobu aduna day jeex watani dana jeex hazi ayat dund gii wata tabadala danañ wëttee arda suuf si wa samawaati ak asamaan wa tuzulu ba tey ñi dëkkërti jibaala montagne yi wa nujuuma ak biddiw yi wal bihaaru ak géej yi wa fii si bis ba wa fii si bis boobu noonu yaa danañ dekkal naa su ñi baada mawti gannaaw bañ deexee li mujaazawati ngir nañ leen fay kulli insaani bépp doomu aadama ala amali si jëfam wa iskaani
ñu dëkkal ko janata àjjana aw naar wala safara bis penc suñ ko waxee mooy bis bi nga xam ne danañ leem suuf ak asamaan dund gi dana jeex danañ dëkkati xeer yi danañ yëkkati asamaan si danañ leem suuf si biddiw yi danañ ko fay lépp bis boobu lépp si lay jeexee ñu dekkil nit ñi ñu fay leen ku ñu war a fay safara ñu fay la safara ku ñu war a fay àjjana ñu fay la àjjana loolu mooy bis penc suwaal dama laaj maa yi jannatu kon lan mooy aljana jawaab tontu jannatu aljana hiya moom daaru naimi mooy kër xewal alati kër ga nga xam ne aada préparé na ko àllaahu yàlla li man ñeel ña nga xam ne amana gëm nañ ko bii ci moom wa ataawu ñu topp ko wa amali ñu jëf saalihaati jëf ju baax fi duniyaa si adduna loolu mooy aljana te it ñooñu ñoo see dem mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ba pare gëm topp ko te it di jëf-jëf ju baax loolu mooy aljana te ñooñu ñoo fay dem suwaal maa ay yéen naaru lan mooy safara nag moom jawaab tontu anaaru safara daarun kër la goo xam ne haza bi kër ak mbugal la alati kër ga nga xam ne aada préparé na allah yàlla limal ñeel ña nga xam ne hasaahu mooy nañ ko kër la guñ préparé ñeel ña mooy yàlla mu jeex tàgg mu ni suwaal dama laaj maa huwa qadru lan mooy dogal maam dogal bi nga xam ne waxoon na nañ ko gëm luy dogal jawaab tontu huwa moom dogal daal an na taqida mooy nga fas an na kulla ma lépp loo xam ne waqan tàbbi na aw yaqan wala mu tal xalaal insaani si doomu aadama mina umóor yi ci mbir yi moo xam mu neex wax xam mu naqadi huwa moom bi iraadatillahi mu ngi xamee si coobar ak yàlla wa taqdiir yi ak ci dogalam li saalika loolu say un mbir la xabla wuqon yi njëkk muy tàbbi ci moom yàllaa ko dogal njëkk muy tàbbi ci moom loolu mooy dogal muy xay muy neex danga ko war a gëm suwaal dama laaj man huwa nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni jawaab tontu nabiyuna suñu yonent bi ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga afdalu moo gën anbiya alkarim maanaam anbiya yi nga xam ne yónni nañ ay ñu tedd lañ te yónni wuñ leen mooy xam nañ garaatu yonent te yónni wuñ leen ñu ëpp yonent yi fuuf ay junne lañ arsalo ak ña nga xam ne yónni nañ la allahu yàlla mooy ña nga xam ne yónni na leen jëmee ñoom ñëpp boo leen boolee jëmee xalqi mbooleem bindee fi moo leen gën moom yonent bi moo leen gën bi shariaatoom bi al islaamu ay islaam ba nga xam ne moom la ñuy wax al islaamiyatu yu bazira mooy na bégal al mu'minin jullit yi bi sawaab bi ci yool wa duqoolu jannati ak tàbbi àjjana wa yun zira ba tayit mu xupp mu waar alkaafir yéeféer yi bi xaa bi si mbugal wa duqooli naari ak tàbbi àjjana tàbbi safara mu xupp yéeféer yi si maanaam safara te it mu ragalloo leen maanaam safara fay jibu dana war ale na si ñun li amana ngir ñu gëm bi risalati si risalaam ba wati baax te ñu topp sariati yoonam wa li nëkkoona ngir na nekk mina fa izina ñiy texe fi xaayatee ni si ñaari dund gi muy dund aljana dundu aduna ak àlaxira mu ni li war si sariya bi daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko waroon def na ko mooy bégal xéeféer yi si bégal jullit yi si dugg aljana ak xewal ya fa nekk xupp xéeféer yi si dugg safara ak mbugal ya fa ne loolu nag li tax mu koy def ngir ñi taxe aduna ak àlaxira loolu moo waral mu di ko def kon darsu bi gudd na lool waaye wa aqiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin